terrain Akapes le supporter Modou Lo yi génnoon ñoom it def seen feu de joie jàmm gan tey la en direct waaye dañuy dem fekki Cheikh Ndiaye fa nga xamante ni moom mooy Parcelles Assainies terrain Akapes moom it feu de joie lañ fa defoon ñu ànd dem seetaan ko. tey nag fan la ñu nekk ci kër Modou Xarañ Lo di nuyu ki nga xam mbokk yi ñu ngi leen di nuyu plateau bi maa ngi nuyu Lamine Samba di nuyu bës mi ci plateau bi di nuyu ki nga xam ne nii mooy Mansour Ba di promoteur bi di nuyu ki nga xam ne nii mooy président CNC di nga xam ne nii moo nekk foofu tey ci plateau bi di nuyu Sénégal ak Sénégalais tey nag ñu ngi fii ci unité 10 lan moo ko waral combat bu mag combat bu rëy tey ñu ngi fii ci unité 10 nag buntu kër Modou Lo ma ànd ak ki nga xam ne mooy Aline Diagne ak ki nga xam ne nii mooy Mbisaan ak ki nga xam ne nii mooy Ablaye Diagne ci walan bi nga xam ne tey équipe boobu laa àndal ñu fas yéene nag ñëwal unité 10 ci préparation Modou Lo jëm suba laaj amateur yi laaj mbokk yi laaj xalaat li nga xam ne nii mooy combat boo xam ne nii wax nañ te dëgg-dëgg tey jii daal fii unité 10 dara du lewet dara du xajam ñu fees na yéene nag waxtaan ak gars yi nag dugg ci biir laaj amateur yi laaj ñi nga xam ñooy dëkkandoo yi suba nañu war a préparer seen doom nuñ mën a àndeek moom nuñ ko mën a ëmbe nuñ ko mën a conseiller nuñ ko mën a far ñaaxe ba nga xam ne nii ki muy dajal tarkinaa gi suba fële ci arène nationale di nuyoo di sant di wax ne nag jëndi leen code yi nag wax nañ leen ko jëndi leen code yi ku bëgg a dugg kenn du ko def direct ci télé déedéet ku jënd code nag ku jëndul code gisuma la mbaay ndax lamb ji ku ko tardé rek booye boo mel ni xar mu ñu saaf nga tardé ko kon jëndi leen code yóbbu seen i kër seen i njaboot seetal ndax Mansour Ba moo gàtte waa Sénégal ci combat royal diggante Modou Lo ak ki nga xam ne nii mooy Siteu ca dëgg-dëgg daal lii daal booy boole daal da ngay boole ay ndaanaan ñaari champion kii nga jógee fa nga xam ne nii mooy John Waar waaye kii bu fàtte ne mu nga jógee fa nga xam ne nii mooy Parcelles Assainies kon yaakaar naa ne ñu dugg ci biir Aline ñu dugg ci biir laaj amateur yi laaj dëkkandoo yi ndax suba la combat bi. laata ngay dugg incha allahu rabbi Cheikh Ndiaye dañ doon ñamali gars yi rek wane ni franchement dispositif bu am solo bu impressionnant le groupe Futurs Médias déployé